mbokk yi tey sunu taxaw seetlu dañu sànn ak Samba Anoune Niang Samba moom day golf muy sport boobu nga xam ne da ngay yor lu mel ni yat maanaam jël as bal su ndaw su weex lay doon léeg-léeg di ko jéem a randal ngir mu dugg si pax Samba du lool. loolu la. te golf ki si gën a xam si àdduna wi di Tiger Woods. waaye yow da nga def jaloore ndax Sénégal day am lu ñuy woowee open maanaam daal benn tournoi la benn jongante yow yaay doomu Sénégal bi ko njëkk a gagné. ah Samba la yow kañ nga door golf boobu. bi ma commencé golf maa ngi am 3 ans à peu près. ñetti at waaw say waajur dañu doon golf. sama pap dafa doon golf te à chaque fois su doon dem golf daf ma daan yóbbaale donc noonu laa commencé jouer golf. léegi yow golfeur professionnel nga maanaam daal golf mooy sa liggéey. mooy sama liggéey. bés bu ne da ngay golf. chaque jour. fooy golfee. en général Méridien Président lay entraîné. ah foofu rek a fi ne de. mais moo fi nekk y avait Technopole avant mais dañ ko tëj. mais foofu lay entraîné mais en général damay voyager partout pour les compétitions quoi. fan ngay dem compétition. fi may dem bëri na trop sur les 4 continents. dem naa aux États-Unis en Europe en Asie Afrique moom un peu partout quoi. à part Open Sénégal yi lan loo mës a gagné. bon gagné naa compétition yu bëri aux États-Unis en Californie. en tant que jeune bi ma nekkee junior surtout. En Afrique au Nigeria au Gabon au Cameroun. maanaam daal champion nga. ah maa ngi jéem. mus nga golf ak ñoom Tiger Woods ak ñooñu. musuma joué ak moom nag Tiger Woods si boppam mais jot naa ko gis daal. waaw moom mën na golf de. mën na golf bu baax kay. yow it mën nga. ah maa ngi jéem. bi ngay gagné fii Open de Sénégal bi 2013 boobu ñan ñoo fi newoon di golf. amoon na le champion du Portugal moo fi nekkoon. Les Gambiens ñu ngi woon fii bien sûr les Nigérians les Ghanéens je crois. Sierra Leone waa Afrique surtout quoi. mais Afrique fu mu toll nii waa Afrique du Sud ñoo fi teg tànk si wàllum golf. waaw si wàllum golf waa Afrique du Sud ñoo fi teg tànk parce que. bien sûr bon ñoom ñoo ñu njëkk a commencé golf. déjà loolu moom dëgg la. et puis dañoo comprendre ni c'est un sport boo xam ni dafay avancer loo un pays. mais Samba est-ce que fi mu toll nii Sénégal ñaata golfeur professionnel ñoo fi am. il y a une vingtaine. Une vingtaine de golfeurs am nañu fédération. am nañu fédération sénégalaise de golf. ku ko jiite. Beydi Agne mooy jiit bi. moom day golf moom it. dafay golf aussi. mais golf moom yëfu nit ku am alal la daal wala. waaw loolu la nit ñi foog nag. mais c'est pas le cas. ah bon. le golf c'est pas un sport de riche c'est un sport de valeur. un sport de valeur c'est-à-dire sport bi ci boppam. dafa am ay valeurs yoo xam ne daf la koy laaj pour nga mën ko jouer maanaam soo duggee ci golf il faut être propre la propreté moom da nga ko war a set voilà da ngay set. deuxièmement il faut avoir du respect il faut se respecter soi-même être correct avec les gens et être correct avec. non mais nag valeurs yi xam nga sàmm. kenn du ko werante mais yow tamit war nga nangu ne jumtuwaay yi ngay golfee. il faut nga am alal pour def ko. waaw loolu dinaa ci ñëw donc soo jëlee valeurs yi bu pare y a une autre chose c'est que ça coûte pas plus dem jouer du golf que par exemple dem dem boîte disons. parce que une leçon de golf tey c'est 5000 francs. 5000 francs junni moom la nit ñi di jël dem duggee ko boîte. benn guddi te du leen jëriñ dara. waaw mais boo bëggoon def tey leçon football junni boobu moom ngay fay 1 mois par exemple. non je suis d'accord. tey boo demee ay Dakar Sacré-Cœur di fa football yooyu ngay fay pour weer. peut-être. bon du benn gaa xam nga sport bu nekk ak leen lu nekk ci àdduna dafay am lu muy soxla parce que déjà golf tey boo bëggee def benn 18 trous. benn xam nga loolu tamit dafa soxla ay jumtuwaay. la preuve Sénégal benn terrain moo fi am. te c'est privé Méridien Président la. c'est public. bon c'est public ça veut dire que mais c'est dans une hôtel bi mu nekk c'est privé loolu laay wax. oui mais c'est un golf public c'est ouvert à tout le monde. loolu moom lu wér la beneen golf bi fi amoon fii. Technopole léegi Samba yow ban message nga am. boobu mu leer ci bopp ñëpp. bon li ma bëgg mu leer ci bopp nit ñi mooy que ni golf c'est pas un sport de riche comme les gens disent. ça ku mu neex mun nga ñëw Méridien Président ku mu neex mun nga ñëw Méridien Président ñu jàngal la golf nga commencer jouer golf ça c'est de un. de deux
li ma bëgg ñu xam aussi mooy que ni c'est un sport qui fait avancer le pays. C'est-à-dire soo xoolee tey les premières destinations touristiques au monde c'est parce qu'il y a des golfs. La Chine en 4 ans ils ont construit 300 golfs parce qu'ils ont compris ça. Les États-Unis ñoom ils ont 15 000 golfs depuis des années ils ont construit ça. Les Émirats pareil. Soo xoolee pays asiatiques yi aussi la Thaïlande pareil. C'est ce qu'ils font. Donc c'est un sport boo xam ni enfin je peux même dire que c'est le seul sport qui fait avancer autant le tourisme dans un pays. parce que dafa am koom bu kawe bu ci ne daal. Exactement. économie en hauteur la quoi. Exactement. économie de bas niveau. yéen est-ce que tey yéen ñu ngi leen di yaa ngeen di yëg réew mi di jàpp ci li ngeen di def pour mu dem kanam. Pas du tout franchement bon c'est vrai que la fédération ñu ngi def lu ñu mën. Il y a de très bonnes volontés, ils veulent faire avancer les choses. Mais il y a un gros problème, c'est qu'ils ont ni les compétences, ni la disponibilité. C'est-à-dire ils sont pas disponibles, ils n'ont pas le temps. Ils n'ont pas le temps. Exactement. Exactement. Donc c'est ça le gros problème. Et ce qu'ils devraient faire pour man, moi, wut ay nit yoo xam ni ils sont spécialisés dans le domaine. Parce que le golf c'est une science. ñu bañ ko def rek affaire prestige. Exactement. mais def ko liggéey boo xam ni parce que c'est un bijou bi ñu am ñun. Déjà le Sénégal on a le climat parfait pour les golfs. On a le climat parfait, on a le soleil 365 jours. Et ça c'est un avantage qu'on a sur tous les autres pays. Donc dañu war a utiliser ce sport-là pour pouvoir développer le tourisme. ah loolu de def ñu ko lan ngay jeexalee Samba. Bon li may jeexalee daal mooy vraiment inviter tous les Sénégalais ñu ñëw au golf quand ils veulent c'est ouvert à tout le monde et que ñu bàyyi idée ñu am sur ce sport-là quoi.